comme nous sommes gaïs aidés, filer dans du lait. Adjuma fi la dan julé julli hé lu melni tabaski ak korité way da mu bokku suñu waxé ñi fi jébal sen kaddu ñi initiate djuma bi kin faat musko mu dal di taxaw bokku na ci lolu ba joxé bayal bi comme noko waxé nékkon fu xalé dan foyé way mom mu wutal xalé yi fénen ñi indi ko fi kon djuma bi tay du laccé kan mo tedd fi tay kan lañu julé fi tay parce que fékkon na mu fay def loko fi war yakar na ko xamné mo lijeenti place bi ñi tabax ko ñu fi daan def aljumam di fi def tabaski ak korité buñ ko fi trélé tay juma bi xam na né min na ko fi tada maam mu nekk lu daw yaram mu ngi nonu gaay escort ko mo ngi nonu ñi war ko julé julli gu mujju ci li nga xamé né mom mo nekk ginaaw bu mu ñaké bakanam gis ngeen du bizarre depuis ci suba ba tay yalla ji mu ngi xeen waye jamono bi ñi wax ak yeen yalla jaangi wiss ndox té ñu ko wara djébal boromam kelifa yi gis nañ comme niñ ko waxé ci national assembly bi ku melni njit réew mi ñew na and ak soxnam njaboti aji jitu ji ñinga fa won bok na ci domam bu goor bok na ci ñaari soxnam bok na tamit ci ay xaritam ak ay wëlërem nonu leen gisé tam sun neighboring country muy Sénégal yebal nañ sen ministre bi nga xamé mo yoré walu takkader gi ñom ñep ñew nañ mu melni tay taxaway bi nga xamé taxaw won nako sax ba bokkon ci ñi nga xamé ñoo soson Sénégambie mu nekkon ki nga xamé mo nekkon vice président bi tay ji Sénégal tam delo nañ ko ñukkal nak yebal nañ ndaw mu ñew waye kilifa yi ñu ngi garal sen kaddu bala niw bi di yeksi yene ngi non diko setan ci image ci ci bir djuma ji king fat mos mbolo mu takku ño fi nek depuis ci suba ñi fi daw ko ba tay ji ñi wax ak yeen djuma bi nit yaangi duggu di genn national assembly bi tam non la fa mel sali ñi gis niw baangi nonu di yeksi ci taxaway bu am solo tak der yi ñom ño yore li nga xamene moy niw bi gis ngeen natal bobu ñu ci woné aji jitu ji muy sa dawda kayra ba jawara jangat bi ci liñ gis ni yaram dawna nguur gi ño am decc taxaway bi gis bi man fum ne kan ils sont hold dafa fess parce que li dafa daw yaram li dafa don lo xamne lu daw yaram la nek ki nga xamne mo nek sa daw rek reba jawara di the father of the nation nek sun mam ñun ñep tay mu nek the last day bi nga xamne mom lañ ko gije gis luñ nekk di gis ni yépp ci netali la mo nekk ay images rek lañu gis social media fum nekk ni ñu ngi ci last minute yi nga xamné ñu ko waja ñew julé su ko défé ñu yobbu ko dem denk ko boromam jamono yuñ tollu ni hol fess na nit ñi dal man dal fum nekk sama hol dafa fess dama bayang ki mu wax ko ci red white blue white green moy mandarga rew moy mandarga li nga xamene moy caisse bi ni gis ay mp ay takader yu am nomboy tank ñom ño gaddu li nga xamene moy niw bi ku nek ci ñom yek yegam tay dafa melni li yaram dawna yar dess te aduna ngi ni kelifa yaangi non di yeksi ba tay dafa melni njabotam tamit bok nañ ci ñi top ci ginaaw li nga xamne moy niw bi ak kelifa yi nga xamne ñom ñep tay moy kelifa yi joge Madina Baye kolere gi mu amon ak ñom ci taxawayu diine ba bayyi wuñu ko ben yon ba mu ñaké bakanam ñi ñew ngir fekke ci li nga xamne mom mo nek tay ñi war ko sutural jébal ko boromam taxawu ko ci walu diine ndax loola moy kolere gi mu don xaar ci ñi nga xamne ñom ño nek ay mbokk julitam jerejef maam comme nako waxe rek mbax rek mo am solo mbax rek mo am mucc because tay gis nga li defena li mom moko ligéyal moko ligéy ni président jawara ñu réew mi yépp diko délo ndikol ñi indi ko nak fum tedd ni wax na la ci gannaaw na les places bu minon la dan na fi julé aljuma dan na fi julé ay xéet té tay fi leen ko indi ñu war ko julé ko lolu benen affaire la waye comme no waxe rek mu bay waram trop ci digënté Sénégambie bi rawat na ci Afrika ak adina bi pour gis né Gambie digënté Gambie ak réew yoyu ratax rata amna ci jëflanté bu rafet amna ci ba nga xamné président Diawara bay né waram ci lolu saxal tam jamm ci biir réew mi saxal fi tam déggu comme niñ ko waxé mom mu nékkon ni ko xamné ku daan déglu nit ñi la ci walu diso ku dan diso ak nit ñi la woyef bi tamit ci ni ko déggé ci kalifa yi ko melni Assane Diallo mi nga xamné domi Alhaji Boubacar la khalifa bu Bansang
Assane Diallo mi nga xamé né tay mom mo nek chief justice bu réew mi mu liggéeyone ak ki nga xamé né mo nek Sa Daouda mu né Sa Daouda way juram la won mu né Sa Daouda tamit indi na cédé né daf ko doon denku yenn wax yi nga xamné sa yu Moussa na tok ak way juram bu goor muy Alhaji Boubacar Diallo donon ku Yalla may donon waliwu daf koy firndel né ko Sa Daouda mi tay bu doon ton jitu réew dina don borom xam xam dina don kalifa dina lolu yop tay ñi deg cede yoy lolu lu wer la parce gis nga ko rek comme amna ku fi jaar ci suba num ko waxe bimu joge baraje li dekk bimu jude bimu ñew fi dara len ko duggal muy ko nga xamni jang na alcorane den way su dul lolu rek mbax ko ci mom rek ak tay lu wer na aduna bi yop te xamna ne sa mam xeyna fu mënon la dugg biir afrika di lacc tay luñ la mëna wax ci president jawra ñun ñuko mom sa mënuñ liko sey wax mënuñ lako wax deg jëfam bu rafet waye gis nga bis du tuti borom lay tolol te amna jëf yu nga xamne boko defé bu ko borom bu ko nit amé rek ci bisam bi dina feñ mom tay ku gis bis bi rek nga xamne ki dembo ligéewul na waye lu bax la ligéewul lu bax la lebalon aduna bi lu bax la lebalon suñu borom bi tam parce que motam mu fayé ko li tay kon koy xamnaane mam am nañ ci mom jortu bu rafet ne inshallah yalla dina ko gëreum dina ko gëreum ci ngeermande yoy lañuy delu ci saliba tay ñi delu wat fi nga xamene mom mo nekkon ci national assembly bi balañ ko taxawoo waaw kon dañuy dem rek ci li nga xamene moy taxaw bi julle ki nga xamene mo nek aji jitu ji di Sa Daouda Kayra Ba Diawara li moy kolere gi muju gi mi am ak ñi nga xamene ñom ño nek ndax dañ ko wara taxaw julle ko ñaanal ko suñu borom ñeeram ko xare ko aljana ndax fofu lañu tollu ak mom guddii tollu ni tak der yep ñu ngi fi ñu ngi wër bërepp bi ñu dem and ak ñi nga xamene mo nek julli gi Alina moy molbe ye tankundi jogal ci kanam ni jali mo fal ni tuddi ni mom rek ci moy def xara Imam Ratib muna mu ngi sante Yalla muna kilifa gaangi ni tedd muna defal nañ ko lepp jangal nañ ko alquran bidaw ko ñaanal ko muna legi julle ko mo dess imam ne nak pour ñew taxawé ko ñaanal ko Yalla jebal ko boromam muna legi nak muna ñaari wax mo fi ñew ñom ñu ne sila kunda moy ñoy serignam ñoko wara julle waaker maulana cheikh ibrahim ñass ñu ngi fi imam ratib mu ngi fi momit bok ci njabot gogu mune julle niw nak mune kenn rek moy nek ci kanam ñi ci dess ñep and ñaanal ko mune fe sude ñom non lañ ko gisse imam nañu jox len ko ñun ñep ñu and ak ñaanal ko mune yermande rek lañ ko buggal ak dekk aljana yalla ñu ko yalla may
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا امام سلنا سلنا نيو اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا رسول الله
xamanté nak dañ and ak mom gungé ko fofu ci djuma bi wara andat ak mom ma fi ne ci li nga xamanté mo ci national assembly bi xamna ci kanam touti rek niou bi dina fi exti fi nga xamanté moy ci fuñ ko wara rob ci bëré bi nga xamanté fofu lañ ko li nga xamanté wara djébalé boromam fi ci national assembly bi légui ana kelifa yi ñom ñep ñu nga fa wala batay ku ci melni president bi ak kelifa yi nga xamné xamnañ né tay ji jog nañ bay sen yité ngir taxaw taxawayu dejj bi amadou ak kelifa yi bari waaw yi xamna ñu ngi lay tewlu ñu dem fofu ci fi nga xamné ko ci kin fa ay ma ngeen gis li nga xamantene moy escort bi mu ngey ñëwaat di duggat ci national assembly bi ma ngi leen di seen nonu ñu ngey bokkat yi nga xamantene ñom ñokoy bungé waye nak gisaguma ko ñi nak kelifa yi tamit ragal na ñom ñep nañ ci ñu andat ak mom bungé ko waye nak jamono ji accé guñ fi ci national assembly bi waye ñu ci yoon bi di ñew li ci muñta am xamna ci kanam tuuti rek mboro mi nañ fi tew waye amna ñi nga xamantene ñu ngi fi ni di har ki nga xamantene moy niwi former president bi sa dawla karaba jawara fofu lañ tolo guñ jamono ji waye dal ñi ngey ñew ndank ndank amna ñi nga xamantene ñu ngey dox di ñew donte ne sax mu ngey taw ko ni mala ko waxe way ñep ñu ngi bokka bu li nga xamantene moy tisi ak ñi nga xamantene moy wa rew mi way tamit ñep ñu ngi am adaptation pour taxaw xaar li nga xamantene moy neew bi mu aksi fi ci national assembly building bi ci lool nak lañ ko wara yobbu ci li nga xamantene moy ci bërepp buñ ko wara robé mu nekk li nga xamantene moy luñu parler wala ci xat ci tariq mamdi bi luñuy xaar ci tariq la defena ni amadou leral nga ko neew bi mu ngi ci yoon di yeksi wax nga ko kelifa yi nga xamene ñom ñoo taxawoon diw dejj bi yeb ci biir national assembly bi amna ndort yu rafet ne ñom ñoko fasiyene sutural jébal ko boromam fofu ci biir li nga xamene mom mo nek national assembly bi mut ñang deg nga amadou lum ko waxe gis nañ legi niw bi joge na fi mu ngi ci yoon di wutali beurep bi nga xamene fofu lañ ko fasiyene jébalé boromam nit yeb ñu ko don lamlamé depuis talata bu mu génné aduna ba tay way ñi fasiyene ko jébal ci national assembly bi lolu ban firnde ak liñ jëta dégg tay ci tarikh liñ wax ci mom yëpp lan la mëna jangal réew mi ndaw ñi ak ñi nga xamné ñoy nguur yi ñu jité ci jamono wel firnde bi moy nit ku mat nit ku baax lim ñi mëna jangal moy ñu top ay tankam rawati na nak jamono ji ñu yalla dénk réew mi gos ko ni ko xamné ni la ku doon dégglu la moko may lu mu am ku doon baye xel nit ñi la ku amon doole way yusuf doole baye ko ñu ko jox doole bi so lool tam lu muta baye xel la kon koku mu neeku baye xel way mu nekk tam mam goulet ñi gis kuñ sul ci biir national assembly fi ci gambe way goulet la tam ñi gis jitu rew bu mu mësa jité rew mi ñak bakanam ci kanamu ñi nga xamé né ñom ñoy njabot gamu jité won nguur taxaw ko exactly nguur taxaw ko ak askanam ci deret ak njabotam ci diiné ak yenen ak yenen yu nga xamné tay dégg nañ firnde yu ñu mel ci cédé muy lu am solo parce que yaaka na national assembly bi buñ ko don tabax ken xalaat na dina bës dina ñew ki di president bi ñu war ko fa sul so waye buñu démé ba nga xamné génn na aduna xelé xalaat yépp dal di dajelo ñu dem sul ko fo waxna né ku mut té nak yélo na ko mo yélo na lu sul ko fo xamné ni mandarga la ci réew mi parce que fo moy penci ndawi réew mi té mom mu bokk ci nga xamné ni bu Gambie di am penci ndawi réew mom mo dog bu mi njam go comme niko di gaay di waxé xéxal ñi ñu am indépendance mu nek force présidence Gambie bi buñu démé do amé gan sa pour ñëw visit national assembly nga joxañ ko xabru nga ne ko na fi ku ñëk ji di xabru bi ku ñëk ji di réew mi di gambie mo fa tedd mom lolu defina li lolu tam benen affaire la te dina gëna jox xel ñu fi nekk ñu fatale ko mbiram ko sax bërepp bobu nonu di national assembly fatale ko mbiram jangal ko ndaw li ba paré dem ñom ñi jangé ci baye seen xel xamné doole yalla daf ko di denkane rek mom na bu ko yalla denké delawatu nako ñu ko denk parce que fi ku fi am doole mu président ñi fal la nit ñi yalla dafa jalé ñi fal do degi ci ku melni Assane Diallo mune bo xolé njitu rew mi nga xamene mo laqu tay di sa dawda bu ñeuk ñi don fal njitu rew men la won ci pencum ndawi rew mi mune lola japput ne dal na xelam askan wi ngay jité ñoo la wara fal tan la ba mune askan wi ñoy tanal seen bop njit lola motax tay ji ñi gis election bu amé askan wi ñoy sanni carte ben lolu non la wara amé askan ñi delu wat ci Amadou rek bala ñu ñewat ci lolu mod ñang Amadou waaw mam djibi fu nek ni li nga xamantene moy escort bi bu joge ñi nga xamantene ñi ñi joge ko fofu ci kin fat mos ñepp ak ci new bi ak ci na ci na assembly bi duggal nañ ko ci
li nga xamantene moy ci biir complexe bi nit ñi nak mbolom yépp andana yak mom gungé ko bi li di and ak mom mi nga xamantene moy former president Sadou de Karaba Diawara dess bi mom nek na bes bu mag nit ñi mom mbolom yi takuna ka machallah ñepp bi legi kilifa yi ñu ngi ni di dox di ñew amna ñu bari sax talu ñoo yegg ci moto ñaari bëré bi sori wante wuñ ñu bari dañ ko dox waye new bi dugal nañ ko ci biir complexe bi jamono ji ñu ci gannaaw amadou dañ ngay fexé legi kilifa yi amadou dañ lay bayyi rek nga motali liggey bi ñi dello la li nga xamene moy lengue yi nga motali liggey bi ci li nga xamene moy taxaway bi fofa segam ne nga new bi yeksina ak mbolo mi nga xamene ñom la andalo nak ñi bayyi amadou rek mu continue liggey bi fofa Thank you.